tey ba tey mi ngi jëm ci soññee ci muurum koor ñu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ni moo wéet ci bind mbindéef yi ak wërsëgal leen di seede ni amul benn buur bu dul yàlla di seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la yonent bi yàlla la te moo gën ci jaami yàlla yi ñuy julli ak a sëlmal ci moom yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ci ñooñam ñi ak saxaabaam yi ak képp ku leen nangoo topp ginnaaw loolu jaami yàlla yi nanu ragal yàlla tey sàkku jëf juy tax yàlla sopp nu te gërëm nu ndax bu ëllëgee yàlla yërëm nu day wattandiku lépp luy merloo yàlla kon jaami yàlla yi weeru koor a ngi noonu tàggoona ak baax-baaxam yi guddeem yu sell yi bëccëgam yu màgg yi képp koo xam ni matal nga ko ci ak rafetal na nga farlu te sant yàlla sa borom képp ko ay am loo gàttañlu na nga tuub te dabaatal ko ndax jëf ju ne ca mujj ga lay gëne te ñu xam ni yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo farataal ci xeetam bi lu ñuy wax muurum koor mu farataal ko ci góor ak jigéen ak mag ak gone ak gor ak jaam képp ku dub jullit doonte ku juddu la ci bis bi weer wi feeñee njëkk ñuy julli ji dañ ko war a génneel li ñuy wax asakay muurum koor boroom xam-xam yi nag li ñu dëppoo mooy li ci gën mooy nit ñu ne la ñuy dunde la ëpp ci seenub dund ñu génne ko ca saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seenu njëkkante lu baax ak farlu daanañ ko génne benn bis wala ñaari fan bala ñoo julli kon nanu laabal sunu koor yi ci génne muurum koor moomu ngir topp sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màng yool bi ci nekk te nu rafetal ko te matal ko te kenn ku nekk na ko gënne ca la gën ca la muy dunde yàlla kat daa wax ci alxuraan ne du ngeen am lu baax mukk mbate bu da ngeen a joxe ca la ngeen gën a bëgg kon bu kenn seet la yées ci ab dundam mu di ko génne asakay muurum koor xanaa nit doo gërëm di jox yàlla loo xam ne yow ci sa bopp bëggoo ko kon ku xam li ci nekk ci muurum koor ci ay njariñ ak i xikam ak i secret ak li muy indi ci ab yool ak li muy sippi ci ay bàkkaar doo deñ di ko tànn ca la gën a rafet ca sa alal te doo nay mukk ba di ko génne ca la ci yées li ci suñ borom wax rek doy na mooy xat aflaha man tazakka kon yàlla ak texe la ci aj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ko mu jokk ci jaamu yàlla yi ñuy gën a jegeel yàlla sunu borom bokk ci li yonent bi gën a soññee nga xam ni day laabal koor gi ci yépp ñaaw téef ak i caaxaan ak wàññiku yu am ci sa koor muurum koor moomu da koy laabal di doon ak sant yàlla ci tawféexal gi la yàlla tawféexal nga fekk weeru koor mu tawféexal la nga wér ba mën a woor muy sellal sa bakkan ci jikko yu ñaaw yi di ko takkaayal jikko yu rafet yi di doylu loo way ñàkk yi nga xam ni bis bu set dañ daa wëndeelu di laaj li ci lislaam jublu mooy bis boobu nga xam ne bisub taar la ci jullit ñi ñooñu daan wëndeelu kenn du ci wëndeelu ñu fekk leen fañ nekk jox leen ko ba duñu soxlawoo di laaj ci bis bu màgg boobu kon asakay muurum koor a ngi noonu nan ko fonk te xam ni mooy mottali koor gi moo koy laabal mooy dindi taq-taq yépp yi ci nekk kon mbokki julli ñi
jullit bi yàlla tawféexal dëgg day sant yàlla def ko mu fekke weeru koor mën a woor yàlla jox ko lu mu jàpp ba mën a génne asaka jooju nga xam ne da ci am yool bu màgg mu gis ni yàllaa ko xéewala ba mu bokk ci ñi mën a joxe ndax loxo bi féete kaw moo gën bi féete suuf mu am ci yool bu màgg ci lu dul muy wàññi ci yoolub kooka dara waaye yow muñ koy jox tam na nga sant yàlla sa borom sant ki la ko jox ndax teggil na la farata ju rëy nga amoo ko yàlla boole la ak sa mbokkum jullit mu ne ko jox kon dee ko ñaanal ci ak dundam ak ginnaaw bu mu faatoo ndax ku santun bi def kat doo sant yàlla te amul lenn njekk lu gën a rëy ki la jox loo xam ne danga ciy sellal sa yaram sellal ci say jikko laabal ci sa koor mottali ci sa diine waaye buñ ko jox ku ko yeyoo wut képp ku koy joxe na nga seet fa nga dëkk ña ko gën a yeyoo nga jox leen ko ku ko jox ku ko yeyoo wut joxem googee du am njariñ te nañ ko joxe bala ñoo dem ci jullikaayu iid ba ndax képp ku ko joxe bala ngaa julli ji joxe nga asaka ju mat ju sell ju ñu nangu waaye képp ku ko joxe ginnaaw julli ab sarax rek nga joxe ci sarax yi kon lislaam léppam dimbalante la lislaam léppam ay jikko la lislaam léppam ak baax la nanuy nemmiku way ñàkk yi ak miskin yi ci waxtu wu nekk awatina bis yi nga xam ni bisi lislaam lañu di ci taaru bu ñu leen bàyyi mukk ñuy jóg di wëreelu di wëndeelu di laaj te seen jokki jullit man leen a dimbale nun ak yéen ñépp yàlla na nu yàlla tawféexal bu ñu déggee wax topp la ca gën a rafet aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin yow mi abonné gul abonnel gaaw bësale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko